Salaamaaleykum sama gars yi maa leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar j'espère que yéen a ngi siy jàmm waaw comme d'habitude rek bon dañuy ñëw baaxee leen benn vidéo waaw tey moom étudiant UVC bon laa jagleel vidéo bi quoi dama leen di woon exactement plateforme UVS bi lan ak lan moo fa nekk quoi lépp en général tout sans exception donc sans plus tarder bàyyi dugg fa léegi nii. Donc d'abord assurez-vous d'avoir Google waaw Google la ñuy dugg rapidement quoi site boobu moo gën a bon rapide fiable tout ça donc patientez leen un peu mu ñëw voilà moo ngi ñëw voilà soo leen ñëwee Google gis ngeen ñëw directement UVS wala soit ngeen tapé formation.uvs.sn voilà donc soo leen tapé formation wala soit ngeen duggee noonu da ngeen ñëw directement promotion bi fii daal da ngeen xool ban filière ngeen bokk daal bon ngeen nekk sciences juridiques tout ça sociaux wala voilà yéenay xool daal fii ban filière ngeen nekk après ngeen bës ci filière bi soo leen bësee ci filière bi ñu génnee leen promo yi donc ngeen bës promo 8. soo leen bësee promo 8 ba pare ngeen bës fii semestre 1 donc soo leen duggee non balaa ngeen di dugg baa ma def sama compte donc nii lay mel quoi xaar patienté un peu patienté leen ci tuuti rek voilà exactement plateforme baa ngi soo leen duggee exactement nii lay mel yéen comprendre donc première des choses fii la donc fii fi ngeen di gis ni bii sa tour la tableau de bord profil note message personnel bon préférence et déconnexion yéen gis donc soo bëggee déconnecté fii ngay déconnecté fii voilà donc fii pour jot ay message la message tuteur bi voilà di nga jot ay message daal fekkee am nga ay message di nga ko gis tuteur gis na tuteur wala tutrice fii la lay envoyer message mu ne damay def cours wala duma ko def gis ngeen waaw message daal ñoo ngi fii pour ay nocivité la daal pour ay nocivité fii daal pour changer langue bi def ko français wala anglais yéenay xool daal mais je pense très bien voilà français ngeen koy def quoi ok donc c'est ça donc soo leen pare bon police bi corps de la police de caractère fii mun ngeen yokk affaire yi gis ngeen yeneen gis fii nu muy mel gis ngeen naam gis ngeen fii ni mu mel gis ngeen mun ngeen ko yokk sax voilà léegi wàññi bi su jotee mun ngeen ko wàññi fii tamit gis ngeen day wàññeeku voilà yéenay xool selon vous ban bon police moo leen arrangé quoi waaw excusez-moi maa ngi jégalu si tontu bi quoi voilà donc emploi temps baa ngi soo duggee gis nga emploi temps ñun suñu emploi temps moom bi bon mu ngi gis ni tout fii emploi temps bi la quoi yéenay gis en complet donc cours yi fii la donc soo leen wàccee voilà catégorie de cours tout ça bon fii yéen a gis fii accueil la fii da leen di wax exactement la fi nekk yëpp donc fii nii mu ngeen ñëw accueil da lay yóbbuwaat page initiale ci kaw soo bësee accueil ci kaw la lay yóbbu gis ngeen fii la lay yóbbu ci kaw tableau de bord donc gis ngeen tableau de bord mooy lii gis ngeen fii da lay woon yow yaay sa tur gis nga moo nekk nii waaw chronologie gis ngeen ñu ne la fichier personnel amoo fichier personnel utilisateur en ligne ñu won la ñëpp ñi nekk en ligne comprendre ñu won la sa calendrier événement à venir soo amoon fii lañ koy noté donc ñu ne la cours consulté récemment leadership gis ngeen bon développement personnel anthropologie cours yëpp en tout cas daal fii tableau de bord la daal da ngay gis lépp sa calendrier tamit moo ngi bon xaram ñu calendrier scolaire bi bon c'est la même chose daal moo nekk nii voilà moo nekk nii gis ngeen ñëw na
day wax exactement fekkee am nga cours wala am nga examen dañ koy affiché fii gis ngeen ci calendrier voilà calendrier baa ngi masquer les événements masquer les voilà moo ngi nii daal voilà léegi soo leen paree ngeen ñëw mes cours soo bësee mes cours bon am ngeen cours yu bëri daal yéen xool am na socio par kii la daal par kii ni ñu koy sax par matière bon cours yi ñoo ngi nii soo bësee plus aussi mun naa ne sax même chose la daal voilà en tout cas voilà côté boobu naan c'est pas important voilà léegi après ngeen ñëw ngeen avancé wàcc ba si suuf bon lii moom information na annonce du sud gis ngeen annonce du sud lañ fa bind boobu information la donc ñu wàcc gis ngeen semestre 1 anthropologie moom bon sociaux fekkee sociologie ngeen di def non voilà fekkee sociologie ngeen nekk filière yi ngeen di gis tout ça léegi gis ngeen filière bu nekk voilà léegi exemple bon ngeen gis ngeen filière yaa ngi yëpp gis ngeen filière yi voilà soo leen duggee ci plateforme lii rek ngeen di gis donc te ngeen dugg ci benn filière ngeen xool lan moo fa nekk ak nu ñuy defee affaire yi tout ça donc exemple ngeen dugg introduction à la sociologie bon soo leen duggee introduction à la sociologie gis ngeen luy affiché gis ngeen luy affiché moo gën a bëri que lu affiché woon donc gis ngeen donc fii dañ leen di accueil mes cours sociaux donc mun nga wàcc bon fii à propos gis ngeen bës leen ngeen xool lu muy joxe voilà patienté leen voilà gis ngeen donc fii dalay won identification du cours fiche de présentation gis ngeen dalay won tuteur du cours introduction à la sociologie anthropologie code du cours gis ngeen fii information yëpp ngay gis statut du cours obligatoire Mansour Dia moo koy def gis ngeen version du cours c'est le 36e mois 2021 gis ngeen nombre de séquences prévues 4 gis ngeen nombre de crédits 9 lañ la laajte bon durée durée apprenant 20 heures gis ngeen connaître l'histoire et les précurseurs de l'objet et les méthodes du champ d'intervention de la voilà fii daal ay information ci cours bi ngay jot ak lu ci gën a bëri daal fii la daal donc yéen a ngi gis donc nañ génn étape par étape rek affaire yi météo gis ngeen dugg annonce et nouvelle soo leen duggee annonce et nouvelle bon lii ngeen di gis fekkee am ngeen annonce noonu la fekkee amoo leen tamit bon dara du affiché quoi mais fii d'habitude bon seen groupe moo nekk nii mooy groupe boo leen defee cours transversaux yi wala dégg cours naturel yi quoi wala soit CM mais CM mooy cours magistral donc bon fii moom ay kii la daal annonce et nouvelle voilà donc ñu delluwaat fi ñu jóge woon rapidement connexion moo xaw a yéere waaye ñoo ngi siy jégalu quoi voilà forum de partage moom fii bon pour échange la daal baa ñu dugg woon leen mu mel soo amee ay questions voilà nga poser voilà gis ngeen y a pas mal de questions des étudiants exemple baa ma bës fii mu xool baa ma bës si bii ma xool bii gis ngeen kii daa gis nga question mu ne j'ai un problème à mon test de connaissance bon gis nga y a différentes questions léegi yow bon mun nga ñëw nga répondre yaay xool niveau supérieur wala prémalien yaay xool voilà léegi yow fekkee da nga bëgg a bokk ci bon partage bi fekkee da nga bëgg a joxe sa avis da ngay ñëw ba sa répondre wala soit nga génn soo génnee ba fii yow fekkee am nga benn bon question boo bëgg a poser nga bëgg gars yi répondre la ci les étudiants bon mun nga dugg fii ajouter une discussion nga commencer parler gis ngeen nga bind loo nar a bind après nga envoyer ko gis ngeen voilà c'est ça quoi donc fii moom bon voilà boobu moom ça dépend bon bu ma bind foofu lu dara quoi après moom c'est ça bon j'espère que baax na voilà donc fii salle de travaux dirigés
fii ngeen di defee cours transverse je m'excuse hein fii ngeen di defee cours yi cours en ligne fii ngeen koy defee fii si bépp filière bépp module salle des travaux dirigés ngay dugg dem defi sa cours en ligne soo xasee bu dugg rek lii lañ lay woon dañ lay woon CM ñu woon la joindre section mooy maanaam da ngay dem defi ji cours bi quoi comprendre nga donc fii CM mooy cours magistral mais yow fexeel ba nga xam sa groupe parce que moo gën a wóor quoi parce que cours yi par groupe la nga dugg groupe 3 moo gën quoi après nga bës joindre section soo bësee joindre section si plateforme bi la lay dugal quoi exactement bon waaw heure yi moom connexion bi moom nice kenn new fa quoi moo tax day gaaw mais d'habitude day yéex quoi comprenez donc lii la quoi bon nañ patienter tuuti plateforme chargé wu après moo woon leen tout ça patienter tuuti rek. La section est toujours en cours de chargement. Il se peut que vous rencontriez des problèmes de connectivité. Veuillez patienter, vous serez connecté à la section dans un instant. Bon, c'est ça, hein? Day jël temps quoi. ñoo ngi jégalu bu baax a baax mais patienter leen rek gis ngeen vous serez connecté dans un instant. D'habitude moom du yéexee nii de peut-être xam naa connexion bi jaarul yoon quoi peut-être loolu lay demee. ñu patienter xool lu muy joxe rapidement. affaire yi moom yéex na de xaaral ma actualiser ko xool lu muy joxe waaw dama leen bëggoon exactement soo leen duggee ci plateforme lu muy mel quoi ak noo leen utiliser tout ça voilà noo leen koy utiliser tout ça voilà donc je pense moo ngi ñëw je pense très bien moo ngi ñëw bon ñu ne la le lien utilisé n'est pas valide. Bon baa ma def se reconnecter ba se reconnecter ma xool lu muy joxe mais d'habitude moom bon soo duggee même malgré que amoo cours sax man heure yi may def nii awma cours bon peut-être moo tax it salle bi libre quoi mais d'habitude moom di nga daan dugg sans problème bon dem xool voilà dem xool ndax am nga cours nga dem defi ko quoi en tout cas bon c'est pas jàpp comme que bëggul dem moom. waaw bu ñu forcer quoi après nañ dem ci beneen travaux dirigés donc foofu ngeen di dugg quoi fii nii ngeen dugg joindre section après ngeen continuer seen cours quoi voilà donc c'est ça léegi soo leen raté cours exemple cours bi ngeen nar ko def 10 heures 11 heures te nga raté ko mooy maanaam nga amoon empêchement donc cours yi day enregistré wu directement gis ngeen introduction à la sociologie cours yi ma raté yëpp fii lañ nekk. beneen ma raté le mardi 14 septembre 2021 moo ngi beneen bu ma raté lundi 13 moo ngi en tout cas cours yi yëpp ça sera enregistré cours bi ñu munti def ci plateforme dañ koy enregistré fii ci suuf module bi recording nga ñëw bon dugg lire voilà baa moon leen sax nga ngay dugg waaw bon soo duggee mun naa la wanaale sax plateforme nu mel chargement de l'enregistrement gis na xaar leen mu ñëw patienter leen patienter un peu réseau bi xaw a yéex quoi voilà exactement gis ngeen donc enregistrement bi nii lay mel quoi mais enregistrement bi mun nga xam exactement ñoom lépp lu ñu daan def donc exemple mun nga ko play fii soo ko defee fii bon di nga dégg ñoom lu ñu daan wax gis nga minutes yi commencé nañ dem mais mun ngaa ñëw fii tamit discussion yu ñu daan def yëpp da nga koy gis nga bonjour à toutes et à tous gis ngeen. bon mun ngeen ko avancer soo leen koy avancer en même temps fekkee dañoo daan wax di nga dégg fekkee tamit amul ay paroles tout ça da ngay dégg voilà donc c'est ça quoi mais je pense très bien ni bii amul ay paroles mais en tout cas c'était ça voilà
loolu la quoi message yi ñu daan bind fii nga koy gis bon cours bi fii ngay gisee lépp lu ñu daan def quoi voilà donc nga génn soo génnee gis ngeen donc c'est bon soo leen duggee joindre section ngeen dem defi seen cours wala soo leen raté cours fii ngeen di ñëw ngeen xool record ni voilà donc ñu quitté ñu génn fii donc soo bëggee def cours fii ngay dugg on est d'accord hein donc gis ngeen lu ñu lay wax ñu ne munisez-vous d'un casque avec micro vous aurez l'occasion de discuter pour voir audio en temps réel avec votre tuteur gis ngeen voilà donc c'est ça donc après nga ñëw module bi introduction à la sociologie gis nga ñëw premier module bi histoire de la discipline gis nga donc fii bon cours bi mën nga ko lire si biir plateforme bi soo ko bëggee lire da ngay ñëw bés première catégorie booy njëkk a gis baa ma génnaat ngeen gis bu baax a baax bon soo ñëwee tak si filière bi bon nga ñëw si module bi fii lu ñu lay bindal nii introduction à la sociologie nga wàcc looy njëkk a jot lii loolu mooy leçon premier cours partie 1 nga bës soo bësee da ngeen di gis introduction générale bon dañ lay woon cours bi yëpp nu mu mel première partie bi côté boobu soo bëggee avancer nga bës fii gis nga avancer donc paramètres yaa ngi tamit donc dañ leen imprimer tout le livre wala imprimer tout ce chapitre loolu après yéen xool daal bu fekkee da ngeen ko bëggee imprimer donc gis nga da lay woon fii les différentes parties du cours nga lire cours ba mu jeex daal gis ngeen donc méttiwul ngeen bës foofu ngeen génn soo leen génnee ngeen ñëw fii ressources complémentaires nag soo leen fa duggee pour télécharger cours bi la mooy cours bii nii soo ko bëggee télécharger fii ngay dugg ressources complémentaires soo bësee ressources complémentaires ba pare nga ñëw séquence 1 nga télécharger ko il suffit nga bës fii ngeen di gis nii soo xasee ba cliquer rek day télécharger wu nekk fii mu nekk say dossier donc man moom yor naa cours ba pare c'est pas la peine télécharger quoi comprendre nga donc c'est ça donc ñu génnaat donc suñu génnaatee nga ñëw fii test de connaissance bon waaw comme devoir la daal da ngeen di dugg dem defi ko donc c'est ça quoi da ngeen di dugg dem defi test de connaissance donc exemple test de connaissance bi ma dugg bon gis nga ñu ne ma vous avez résumé de vos tentatives précédentes donc man damaa def 3 tentatives damaa def première tentative ma am 18 deuxième tentative 18 troisième tentative 20 gis ngeen donc test de connaissance yi nii lay mel quoi yeneen gis donc bàyyi ma woon leen relecture ma woon leen muy mel exact gis ngeen test de connaissance nii lay mel na ngay dugg ñu ne la commencer le voilà gis ngeen date bi 3 minutes temps bi note bi voilà dañuy ñëw ñu ne la ñu poser la question ñu ne la vrai ou faux nga cocher après nga passer page suivante donc gis nga day am ay TC yoo xam te ne ñu la jox sax ay kii quoi ñu ngi koy sax réponse mais en tout cas gis nga résultat yaa ngi tout ça donc voilà c'est ça TC yi moom météo da ngay jàng sa leçon ba nga ko mokkal bon après nga ñëw def ko quoi c'est ça jàng sa leçon ba mokkal la laaj quoi waaw c'est ça gis nga soo leen paree test de connaissance ngeen ñëw travaux dirigés mooy TD mais TD day fekk nga saisir ko sur Word ba pare waaw day fekk nga saisir ko sur Word ba pare nga bëgg ko rendre soo bëggee télécharger TD fii ngay dugg téléchargement TD foofu ngay dugg mooy fu ma teg loxo bi fii ngeen di dugg télécharger TD léegi man je pense très très bien ni TD bi rendre naa ko bii rendre naa TD donc soo leen di télécharger TD fii ngeen koy télécharger voilà léegi rendre TD bon bii rendre naa ko ba pare moo tax ñu ne ma remise pour évaluation donc fii mën naa modifier dossier bi ma rendre fii ma supprimer ko donc dama leen di woon TD boo xamante ne bon TD boo xamante ne rendre gu ma ko daal bàyyi ma won leen exactement voilà exact ma won leen ban TD la rendre gul ma won leen ni ñuy rendre TD parce que ñu si gën a bëri mënuñu ko quoi bon ñëw
statistique gis ngeen TD ma bës TD bon su ma bësee TD ba pare gis ngeen ñi ne la non évalué fii lay bës ajouter un travail soo bëggee rendre TD fii ngay dugg ajouter un travail il suffit nga dugg ajouter un travail rek soo duggee ajouter un travail gis ngeen fii pour télécharger TD bi la mais fii lañuy rendre TD fii lañuy rendre TD fii lañ koy rendre nga bës soo bësee da lay ne déposer un dossier fichier récent fichier personnel Wikimedia donc fii ngeen di ñëw choisir un fichier da lay yóbbu directement ci sa base bi sa base des données yeneen gis donc après man moom defaguma ko mais mën naa choisir benn dossier au hasard ma pour expliquer leen quoi voilà donc choisir naa dossier ba pare léegi damay bës lii lan la PDF ba bës PDF ba bës déposer le dossier comprendre ngeen bon c'est ça hein soo bësee déposer le dossier ba pare ma bës enregistrer gis ngeen bon su ma ko enregistrer ba pare ñu ne ma remise pour évaluation gis ngeen donc comme que doonul dossier boo xamante ne boobu la exact dama koy supprimer parce que du travail bi exactement quoi dama leen daan woon rek ni ñu koy defee comprendre ngeen donc damay supprimer dossier bi voilà bon bàyyi ma supprimer ko je pense très bien ni génnul de dossier bi daana la génn voilà supprimer naa dossier bi bon voilà c'était ça quoi léegi bàyyi ma woon leen voilà wan naa leen nu ñuy def TC wan naa leen nu ñuy def TD donc bàyyi dugg wanaat leen leneen gis ngeen donc wan nañ leen lan mooy TC lan mooy TD forum de partage expliqué woon naa ko sànq donc en tout cas l'essentiel c'était ça plateforme c'est pas du tout difficile bon c'est juste ça quoi lii rek la plateforme c'est ça seulement ça sooy rendre TD comme ma la ko expliqué noonu ngay def voilà donc bon bàyyi ñu wanaat leen leneen ci yaana voilà les participants ba ngay dugg fii nga xool il y a combien de participants gis nga par lettre nga xool ñoo leen bokkal groupe ñoo leen bokkut ak groupe tout ça daal bon y a fii moom bon taxu ko important noonu quoi voilà bon badge dugg xool tam ba foofu nu muy mel gis nga ñu ne aucun badge disponible compétence bon fii moom xam naa après note yi la daal bon fii moom gis nga ñu ne la amagul nga dugg note xool bon foofu tamit amagul donc dafa am ay sites yoo xamante ne ay côté yoo xamante ne yooyu bon kiyeegul daal voilà donc plateforme baa ngi rien n'est pas du tout difficile c'est juste ça donc pour cours transversaux yi aussi fii ngeen di dugg cours transversaux yaa ngi bon développement personnel leadership ak méthodologie xawma d'apprentissage de la plateforme de l'IVS moo ngi wala nga dugg initiation à l'informatique naturelle numérique du travail mais bii tamit gis ngeen bii bi ngeen di gis ni non boobu mun ngeen ko def kii tamit quoi ni ngi koy sax bon bii mun ngeen ci jàng plateforme lu su gën a bëri daal plateforme bi daal si bii nii mun ngeen ci xool lu leen jaaxal lépp si plateforme bi tamit waaw da leen di woon plateforme noo koy utiliser quoi donc cours transversaux yi comme leadership baa ñu dugg woon leen muy mel comme exemple leadership soo duggee baa ñu woon leen exact nu muy mel voilà exactement gis ngeen ni muy mel leadership gis ngeen da ngay dugg voilà bon c'est ça ñu ne la support du cours dafa am vidéo nga lire ko nga déglu bon après c'est ça
vidéo de la séquence fii ngay dugg nga xool vidéo bi moo nekk nii vidéo bii nii moo nekk nii fii pour télécharger cours bi soo bëggee télécharger cours bi foofu ngay dugg en PDF fiche d'activité fii mun na doon sax fii exercice la damaa jum fiche d'activité les exercices la fii définition de la du leadership soo bëggee gis définition bi ci biir plateforme bi ngay dugg fii nga xool soo bëggee télécharger cours bi nga ñëw fii téléchargement cours toujours ressources complémentaires la donc fiche d'activité lii exercice la bii fiche d'activité 1 exercice la forum de partage moo xam ngeen ko donc c'était l'essentiel daal lii la daal cours transversaux yi métti lépp voilà c'était ça hein? En tout cas daal plateforme baa ngi kon mën leen ko expliquer voilà donc n'hésitez pas à donner vos points de vue sur cette vidéo si aussi vous avez des suggestions wala loo xamante ne comprendre noo ko waaw incha allah ñu taxaw ci quoi incha allah amul benn problème donc merci beaucoup mes chers étudiants